السلام عليكم ورحمة الله والسادة والسيدات مشاهدينا الكرام. أه تاي نيغسي الدرس الخامس جرومير لسون تي دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها. تاي كون نيغي جيل conversation بو خامتاني waxtaan la diggante Saïd ak Yaasir ak Ali. kon Saïd mooy wax mu ne ko ak kitaabu muhammadin hada ya Yaasir. Saïd nee na ko ndax lii téeréeb Muhammad la yow Yaasir. Yaasir ne ko laa déeréet, hada lii kitaabu xaamidin, lii téeréeb xaamid la. Saïd mooy wax ba tey mu laaj ko ne ko ayna kitaabu Muhammad, ana téeréeb Muhammad bi. Yaasir ne ko huwa muy téere bi moom alal maktabi moo ngi ci kaw bureau bi muy taabul boobu hunaaka fee ne. Saïd laajte aussi ne ko ayna daftaru Ammar, ana kayeb Ammar daftar kuraas. Yaasir ne ko huwa ala maktabil mudarris moo ngi ci kaw bureau jàngalekat bi. Saïd laajaat ne ko qalamu man hada, lii biku kan la. qalamu man hada wala kitaabu man hada, lii téereb kan la. noonu la ñuy laajee foofu. mu ne ko hada lii Ali ne ko hada lii de qalamul mudarris biku jàngalekat bi la. Saïd na ayna xaqibatul mudarrisi, ana kartaabulu jàngalekat muy saagam. Ali ne ko hiya muy saag bi moom de taxtal maktabi moo ngi ci suufu bureau bi moo ngeen gis noonu. tamarin exercice mu ne leen ajib tontul anil asilatil atiya question yi di ñëw. ayna kitaabu Muhammad, ana téere Muhammad bi. ay dégg kon huwa alal maktabi moo ngi ci kaw bureau bi moom téere bi foo la nekk. kon saag bi mu ngi ci taxtal maktab. voilà bu ne téere bi ayna al kitaab, bon téere baa ngi ci kaw taabul bi moom ngay wax ne al kitaabu alal maktabi moo ngi ci kaw bureau bi. ayna kitaabu Ammar, kon mu ne kitaabu Ammar alal maktabi. ayna xaqibatul mudarris, fan la. question yi mu ko laajoon foofu ne ko hiya taxtal maktab mu ngi ci ron. bu doon ci kaw la nga ne fawqa bu la neexee wala ala. alors bii mu ne la adif mooy nga wéet wala nga tàpp mooy idaafa. al kalimatul ula maanaam baat bu njëkk bi ila thaniya ci ñaareel ba. mu jox la exemple ne la kitaab comme téere, Muhammad xam ne léegi nag mu boolante ko muy kitaabu Muhammad mu nekk lan téereb Muhammad muhammadin. yaa ngi dégg kon lan lañ changé Muhammad bi moom lañ changé maas ko kasara, kon loolu mooy mudaaf ilayhi toujours kasara lañ koy maas. danañ ci def beneen leçon incha allah boo xamante ni dars lay doon mudaaf ilayhi. waaw mooy nisbatu ismin ila ismin axar, mooy nga jël benn ism moomale ko beneen askanale ko kenn. comme big xalam xaamid nga bëgg wax bigu xaamid muy xalamu xaamidin. kër bayt kër abbas muy baytu abbasin. xurfa mooy chambre mooy néeg, xurfa mooy néeg. Ali mooy borom néeg bi, ñu ne xurfatu aliyin borom néegu Ali. daftar mooy kuraasa mooy kaye, Saïd moo ko moom, ñu ne daftaru Saïdin maanaam kayeb Saïd. mindiilu Yaasir mooy serviette Yaasir muy mouchoir. xamis mooy chemise, Ammar moo ko moom, ñu ne xamisu Ammar complément du nom maanaam chemise u Ammar. sarir mooy lal, Xaalid mooy borom lal bi, ñu ne sariru Xaalid. loolu mooy moo koy boolante. maktabul mudarrisi, maktab mooy bureau, al mudarris jàngalekat, mu boolante mi maktabul mudarrisi mais règle bi toujours deuxième bi ngay kasara. miftaaxun caabi, al bayt kër gi, mu boolante mi miftaaxul bayti caabi kër gi. yaa ngi dégg nga continuer. dukkaan mooy boutique, at taajir mooy commerçant, nga boole dukkaanu taajiri mooy butiku commerçant bi. baytul muhandisi kërëb ingénieur bi. ismul waladi turub xale bi. kitaabullahi téereb yàlla bi. bintun mooy bintu tabibi mooy doom bu jigéenu docteur bi médecin bi. miftaaxu sayaarati mooy caabi oto bi. yaa ngi dégg kon loolu mooy idaafa. voilà léegi iqra nga jàng si troisième partie. waxtu nga bind ma dabti awaaxil kalima mais nga ànd nga mas mujj baati mujjeg baati.
comme baabul madrasati buntab école bi waxoon nañ leen ñaareel bi toujours dañ koy kasara kon baabul madrasati ngay wax ximaaru rajuli mbaamam waa ji baytu xaamidin kër ak xaamid sayaaratul mudiri oto directeur bi mindilu amaarin waxoon nañ ko serviette la amaar ismu taalibi turub élève jàngkat bi baytullahi kër ak yàlla fii kitaabillah mooy ci téereb yàlla bi min baytil mudarris jóge ko ci kërëb jàngalekat bi ala maktabil mudiri ci kaw bureau directeur bi kon ne ba tey ci idaafa gi la nekk troisième bi alkaabatu kaaba gi baytullahi mooy këru yàlla gi comme kaaba baytullahi xaram foofu noonu par exemple mu waxaat quatrième kon bayti moo ngay wax mooy mudaafu allahi kasra yaa ngi dégg muhammadun sallallahu alayhi wa sallam rasulullah mooy yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam moom mooy yonentu yàlla bi rasulullah loolu mooy yonentu yàlla bi xaraja génn almudarrisu jàngalekat bi min xurfatil mudiri jóge ko ci néegub directeur bi gis nga xurfatul mudiri néegub directeur bi loolu mooy haada lii baytu xaamidin lii kër xaamid la wa dhalika lee baytu xaalid kër xaalid ibnu amaar doomu amaar bu góor taalibun jàngkat la wabnu yaasir waaye doomu yaasir de moom taajirun commerçant la baytul mudarrisi kër ak jàngalekat bi baidun dafa sori gis nga wa baytu taajiri kër ak commerçant bi kërug nangam ak nangam bi loolu mooy objectif bi kase xaribun dafa jege hada lii miftaxu sayaarati caabi oto bi gis nga oto bi mo caabi oto bee ko caabi oto bi ay na miftaxul bayt ana caabi kër gi man anta yaa walad yow la kenn yow xale bi mu ne ana man ibnu abbas doomu abbas la gis nga ibnu abbasin wabnu man huwa kee moom doomu kan la mu ne huwa moom ibnu xaalid doomu xaalid ay na masjidu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ana jàkkaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne huwa moom fil madinatil munawwarati moo ngi nekk ci madinatul munawwara waaw bintu xamid fil madrasa maanaam doomu xamid bu jigéen mu fil madrasa moo ngi ci école bi wa bintu muhammad mais doom bu jigéen mu muhammad fil jaamiat moo ngi ci université bi ismul mudarrisi turab yooyu jàngalekat bi saidun mooy said wasmul muhandis mais turab ingénieur bi xaalidun xaalid la amu taalibi bàyyi taxab jàngkat bi muy rakku papam wala magu papam xanniyun dafa riche baawul masjidi buntab jàkka bi maftuhun dafa ubbeeku wa baawul madrasati mais buntab école bi muxlaqun dafa tëju baabul masjidi baabul madrasati buntab jàkk buntab gis nga xaalu xaamidin mooy nijaayu xaamid faqiirun daa pauvre dafa ñàkk sayaaratu abbaasin oto abbaas bi fi shaari mu ngi ci mbedd mi kon loolu soo bëgg a wax kon téléphone jàngalkat bi yooyu yëpp noonu la kasa la formation même la léegi nag mu continuer di laaj yow doomi kan nga ibnu man anta wala bintu man anti kitaabu man haza yi téere ko noonu la ñuy laajee mu ne ko ana ibnul mudarris man maay doomu jàngalekat bi aynal kalb ana xaj bi mu ne xaj bi huwa taxta sayaat moom ci ron suufu oto bi léegi fii nag mu ne la kawwin jumalan nga defar ay jumla yoo xam mufidatan yu am sens bi mal il faraaxi fi ma yeli maanaam nga feesal espace boobu noonu ci liy jëm ni mooy point yi ngay gis yaa ngi dégg kon albayti nga gis kër gi muxlaqun dañ ko tëj kon foofu mën nga dugal bunt muy baabul bayti buntab kër gi muxlaqun muhammadun sallallahu alayhi wa sallam mu ne rasulu man rasulullah waaw tamarin loolu la kon ne alquranu kitaabullah ana ibnul mudarris man maay doomu jàngalkat bi wala baabul madrasati maftuux buntab école bi dafa ubbeeku neexee ayna miftaaxu sayaarati ana caabi oto bi mën nga fa dugal miftaax kon baytul
baytu tabibi baidun maanaam kër ak docteur dafa sori xadijatu mën nga wax bintu xamid mooy doom bu jigéen xamid yaa ngi dégg mën nga wax xalamu taalibi bigub jàngkat bi maksuurun dafa damm lépp lu exemple yu bari mën na fa dugg xaraja génn almudarrisu jàngkat bi min baytil mudiri jóge ko ci kër directeur bi kon loolu mën nga fa kii mu ne saxi nga corriger ak tarkiba taali maanaam rabb bi nii weesu mooy toftalanto bi comme alxalamu taalibu bi kon mën nga wax xalamu taalibi mais mudaaf par exemple xalamu taalibi la ñuy wax loolu am al yaa ngi dégg bintu xaamidin la ñuy wax donc bintu xaamidin xaamid dañ ko war a kasara ismul waladi dañ ko war a kasara baabu sayaarati dañ ko war a kasara rasulullahi la ñuy wax kasara ibnul mudarrisi yaa ngi dégg muhammad yaa muhammad xaalid yaa xaalid kon loolu ay exercice la mën nañ ko def iqra nga maas nga jàng yaa aliyin yooyu après sinon dinañ gën a guddal dem alors fii yow man yaay posé say question nga defar say question nga laaj si yoo xam photo yi mën na comme mën la photo bi mu ne kitaabu man haada lii téerew kan la lii bu ne ngeen xalamu man haada lii biiru kan la xamisu man haada lii semisu kan la wala baytu man haada lii kër kan la sariiru man haada lii lalab kan la yaa ngi di ismul walad comme mu ne turub xale bi mooy Muhammad wasmul binti mais turub jigéen xale bu jigéen mooy Zeynab ismul mudarris turub jàngkat bi Hamid masmul mudir mooy directeur bi nu mu tudd ibnu par exemple mooy doom bu góor mu ne ibnu Xaalid fil madrasa doomu Xaalid bi de bu góor bi mu ngi si école bi wa ibnu Hamid fil jaami'a doomu Hamid bi mu ngi si université bi ibnul mudarrisi doomu jàngalekat bi fil fasli mu ngi ci classe bi ay na ibnul mudiri kon ana doomu directeur bi bu góor waaw yooyu ay question la yoo xamante ne ay kii kasa la téere bi ne dafa bëri ay règles yoo xam ne mais du fii lañ koy jàngee mais dañuy def imla bi jàngale ko fi gis nga fii hamzatul wasl lay wax nga jàng di ko bàyyi xel hamzatul wasl bu nekkee ci commencement baat lañ koy lire comme ibnu muhammad fil iraq waaye boo wax wa ibnu déedéet mais wabnu ngay wax hamid doomu hamid fil hindi moo ngi ind ibnu muhammad gis nga fii hamzatul wasl xara jabnu tabibi génn na maanaam doomu directeur bi doomu médecin bi minal bayti jóge ko ci kër gi zahaba bnu taajir maanaam doomu taajir bi commerçant bi dem na ila suuq ca marché ba gis nga noonu lañ koy liiree hamzatul wasl ci commencement baat rek lañ koy liiree waaye bu nekkee si digg bi kenn du ko liir ila suuq gis nga dem na ca marché ba ismul muhandisi foofu da nga koy liir faysal waaye wasmu tabibi nga doo wa ismu tabibi la masool boo wax tamit masmu rajuli nga la mooy turu waa ji ibnu mais bu nee ci commencement ba da nga koy lire da nga ibnu man anta après mais buy tontu anabnu la anabnul wazir man maay doomu ministre bi anabnul wazir mais doo ana ibnul wazir hamzul wasl si biir baat duñ ko tudd da nga koy day toosaf maanaam day koy rotal anabnu après nga am foofu ay baati bees mi alkalimaatu jadida comme ar rasul kuñ yónni al am mooy bàyyi tax mooy magu papa wala rakk achara mooy mbedd muhandis ingénieur al kaaba ñëpp xam nañ kaaba alxaalu mooy tonton nijaay moxlaq luñ tëj al ismu mooy tur alxaqibatu saak cartable taxta mooy ci suuf mooy fawqa mooy contraire am ci féri ci kaw al ibnu mooy doom bu góor as sayaaratu mooy oto hunaaka mooy fee comme sayaaratul mudarrisi mooy oto directeur bi kon sayaara la ñuy wax mudaaf waaye al mudarris la ñuy wax mudaafun ilayhi kon waaye asalaamaaleykum wa rahmatullah